maa ngi leen di fay bu baax a baax di présenté wu man maa ngi tudd Fatou Ndiaye nekk présidente union réseau des femmes de Guinaw Rails Nord mais yàlla def ma nekk première adjointe commune de Guinaw Rails Nord. waa li waraloon woote boobu sant yàlla bu baax tamit mais itamit di gën a féddale sama kóllëre ak jigéen ñi ndax nag booy xool li fi xew bu ma neexee ne international muy mbas bi ba léegi mu ngi fi dañuy demander encore ñuy jël mesure barrière yi moom moo waral ñu gëj a toog bi lu gën a bëri communication lañ koy def communication ku nekk xam na ne dama fi toog en tant que madame la maire Fane Ndiaye mais dañ fi toog yor fi bureau boo xamante ne wax dëgg dañuy gërëm monsieur le maire Pam Ndiame Dieng ndax moom moo ko jox femme yi bureau boobu nag ñu téye ko fii ma am fi sama bureau di dimbale ay financement si femmes yi moom moo waral ma ne gisante bi amul mais lu si gën a bëri dañuy déggante téléphone wala ku si jeexal financement ñëw laaj ñu jàppale la. dafa am dernier mois yi nag ci ginnaaw tuuti ñu baare woon def nañ 6 mois génnewuñ financement ndax nag ñi nga xamante woon ne jot nañ la woon lebal si financement yi mbas mi moo leen jàpp. te ñu nekk suñuy yaay nekk suñuy rakk nekk suñu yëpp moom moo waraloon ñu defoon benn pause bi tamit dañ lay woo soññ la ne la góorgóorlul noo def nga ñëw bu dara jàppandee nga ñëw dugal ko ndax noonu la ñuy jël pour jëlaat jox keneen ñu xaw a takku moom mooy ndax Guinaw Rails gi bu ma fi bootee 74 groupement bi ñuy dem assemblée générale te léegi boobu ba léegi am na femmes yoo xam ne ñu ngi bénéficié wu sax leer nañu ne ba ñuy dem assemblée générale ñëwuñu woon mais lépp nag gannaaw dañ ma jiital ma war a boot ñëpp ci laa am di ñaan yàlla kattanal ma ba ma boot ñëpp moom moo waral ñu daje bi nag daje namante boo déggee keroog femmes yi ñu ngi naan namoon nañ daje bi lool ndax gëj nañu toog si loolu moom la ñuy lii ndax nag booy liggéey ak ay nit boo defee 1 an rek war ngaa ñëw woo leen def sa rapport mais waxtaan ak ñoom lan mooy jafe-jafe yi ak loo bëgg a def lool nam ak fan nga war a dem looloo waraloon ñu wootee diir ndax gis nga diir bi nag ni mujjee ndax dañoo mujjee salle bi kenn xaju fi nit ñi toog si biti te loolu maa ngi siy jégalu bu baax di ma sawu ndax am nañu itamit ñu ngi may woo ba léegi ne ma madame la maire rencontre bi yaataluñ ko woon ndax dañ ne nañu woote en tant que présidente ñi mun a mobiliser muy seen bureau ñu ñëw seq ak ñoom waxtaan ci lu bëri waxtaan nañu ci financement bi biñ si jógee waxtaan nañu si bagage yi ndax nag union bi am na ay bagage yoo xamante ne dañ ko jox bagage yaa ngi fii si suuf am na machine tamit yoo xamante ne waa ministère ñu siy jaajëfal Ndeye Saly Diop Dieng moo ñu ko jox mu ngi fii mais tamit maire bi nga xamante ne moom mooy monsieur le maire Pam Ndiame at bu nekk am na loo xam ne mu ngi koy jàppale femmes yi mu amoon ab diir nag wax dëgg yàlla li jàpp ñëpp moo ko jàppoon ren mu ne bu soobee yàlla dinaa leen jàppale ci union bi yooyu moom moo nekkoon tënk ak solo yi ndaje bi waaw ñu siy jaajëfal ñëpp ndax gis nga keroog ni mu mel wax dëgg yàlla di jégalu ñëpp di tàllalaat encore sunu loxo surtout naan Guinaw Rails Nord mais suñu ne Guinaw Rails Nord bu ñu neexee ñu ne département Pikine. waaw métti woon na lool si Covid bi ndax booy xool lépp lu ñu def rek ñu ngi ko ànd ak seen frères yi Covid bi woote nañ fi biñ fi wootee wax si mesure barrière yi mais nag fii ngay gis ni dañu yor sunu groupe de WhatsApp yi ndax léegi moom téléphone yi loo bëgg a jàllale rek jàllale ko si ñu leen di ñaan di leen kii ñuy gën a engagé wu si mesure barrière yi mais loolu itamit laal nañu ni ñu waxee sunu laal mooy si affaire financement bi laal nañu bu baax a baax ndax tey bu ma la génnaloon sama liste yi nga xamante ne maa ngi am ay crédit mu tëdd fu gars yi fay seeguñ def du bañ ko nag ndax man chaque jour dama koy wax ne jigéen yu jàmbaare la boot jigéen ñu xamante ne ñu bëgg li ñuy def mais ñu bëgg liggéey sax lañ yore moom moo waral dañuy am compréhension ak lu métti si ñun dañuy xool nu ñu leen di gérer ñooy ñu jàppale leen ci liñ leen mun a jàppale mais it orienté leen si liñ leen mun a orienté di ñaan yàlla rek foofu laay jaare di ñaan yàlla na mbas mi gaaw jóge fii waaw kontaan ci lool sax kontaan ci ndax booy gis keroog Amadou ñoo ngi woyal maire ne dolli ñu ndax nag 2 millions dama koy cité waat ndax amul lu ñuy nëbb ndax loolu yi tamit des fois dañ ma naan madame la maire man dama bëgg di liggéey ak transparente ndax tey ji bu ne maire joxe na 2 millions du lu ñuy taxañ dañ koy wax femme yëpp dégg ko ndax booy xool nee naa leen bu ñu nekkee 400 mbubu tey bu ñu si defee 2 millions daaw jékk xeebu ma ko bi ma defee sama calcul bi ma pare fere nañ si yi nga xam ne mooy habillement yi 4 millions 500
kon maire bu ñëwee jël 2 millions def ko si wax dëgg yàlla dañ koy jaajëfal bu baax dañ koy jaajëfal bu baax nag lenn li nag dinañ ko mun a chargé wu ànd ko ak li nga xamante ne moom mooy jigéen ñi ndax jigéen ñi nag tey ma wax la gis nga lu ma dugal sama loxo rek dañ siy bugg a dugal seen loxo ren géey nga sama wax ak ñoom ma ne bu kenn participer ndax dañ doon def en tant que présidente groupement boo gis bu conférence bi ñëwoon da ngay natt 5000 pour jàppee ko ci bés bi mais loolu li ko waral maire moo ñëw ne ah dinaa leen jàppale si habillement mais dinaa leen jàppale tamit si jour bi kon loolu dañ si sant yàlla bu baax mais yàlla tamit ma xalaat ne mbas mi ñu jógee wax dëgg yàlla boo bëggee nattuloo da ngay sonal présidente groupement bu nekk jamono neexul moom moo waral ma ne leen bu kenn natt dara ku nekk daal na xam ne nañu teel a génn xam ne yëf yi ñun ñoo ko moom nañ ko doon taaralee démb ak barki démb ñu taaral ko képp ku ci mun a def loxo muy sunu kilifa yi ñu féetee si ko ñu tàllal leen loxo pour ñu jàpp ci ndax nag jàppale jigéen moom mooy jàppale sa bopp fii dañ naan ku fi falu rek jigéen ñoo la jàppale ba nga falu ba nga toog benn place moo tax encore une fois fa lay gëstuwaat di wax autorité yi buñ di fàtte jigéen ñi mais des fois day doy waar lool sama xariti politiciens yi sama xarit yi nag sama maire yi des fois dañuy ànd ak jigéen ñi tamit ba ñu falu nañuy jàppale jigéen ñi di leen jàppale si financement yi mais di leen jàppale si formation yi waaw jigéen boo ko tàggatee mu am xam-xam wallaay bu toogee pukusam sax dina liggéey man de ba ma ko commencé am na yu ma si testé damay ñëw fekk leen ñuy def liggéey bu doy waar dama naan ñii ku leen gën a jàppale rek ñu gën a dem fu sori waaw loolu moom ñu ngi si tàllal loxo tamit di ñaan ñi nga xamante ne ñoom ñu féetee si kaw nañu jàppale jigéen ñi wax dëgg yàlla sonn nañ lool sax te de fii nag ku fi falu ku nekk dañ koy wax sànniwuma góor ñi xeer mais ku fi falu ku nekk jigéen moo nekk ci sa ginnaaw. waaw li tax ñu kii ne nañ participer ku si nekk 2500 ndax tey jii booy xool 400 mbubu boo ko tëree sa 2 millions tëdd na ñun daaw jee ñu ngi am 870 habillement 870 habillement su nekkee ne mbub bi gën a néew maanaam ki gën a moyen cher di jar 5000 francs boo ko calculer 400 mbubu yi rek 2 millions la nga bëgg a ñëw teg 800 mbubu moom moo waral femmes yi ñu waxtaan ak ñoom ne ku nekk na participer 2500 soo participer 2500 ñu jox la mbubu buy jar 6000 wala mbubu buy jar 5000 francs mu day nekk sa benn participation. moom moo waral ñu leeral tamit ne présidente yi nañ arrêté li nga xamante ne moom mooy liñ doon jàppalee conférence bi muy natt 5000 francs bi ndax nag ay jigéen boo leen yoree il faut nga leeral mais tamit boo leen yoree tamit il faut nga dawal yërmande si suuf ndax nag wax dëgg kër yi neexul te situation oblige fi mu nekk defe naa ne li fi jaar mbas mi fépp la laalee moom moo waral ñu dawal compréhension boobu ñu ne ku am 2500 nga participer ko. waa thème yi ñun ñoo ko dund ñun ñoo ko dund tey ku gis mbas mi dafay jaar bi mu fi jaaree laal na lu bëree bëri laal na si société bi laal na ci panier ménage yi su ma neexee ma wax ko ndax nag tey gi boo doon dugg ci kër nga fekk fa reer añ ndekki su la neexee mun nga ne ñaari plat nga fay fekk muy ndekki bi muy añ bi reer bi léegi farataalatuñ ko loolu mu nekk loo xam ne jaar na fi te war nañ see waxtaan ndax nag si ñun la dal gannaaw nag si ñun la dal il faut que tamit ñu bàyyi si xel def si waxtaan bu baax a baax waxtaan boobu nag du tax ñu ne yàcc mais waxtaan boo xam ne dañuy joxantewaat loxo pour mun a jàppoo mun a suudewu def loo xamante ne wax dëgg yàlla li fi xew dina fi gaaw a jëlee ñu gaaw koo fàtte looloo waral ñu indi ko ne nañ si def tem waxtaan ci beneen deuxième point bi boo gisee ñu dugal ko ci muy nee naa nañu waxtaan si xale yi ndax nag fàtte xeju fi fàtte xeju fi ñun ñëpp ñoo ko dund ñun ñëpp ko dund mooy li fi jaar muy diggante Sonko ak Adji Sarr suñuy doom ñoo nekkoon ci biti suñuy rakk ñoo nekkoon ci biti def fi loo xamante ne nag kenn mënu koo wax ne daf koy rafetlu man de rafetlu wu ma ko en tant que joboot mais en tant que yaay mais en tant que tamit mère de famille nañu yedd suñuy doom nañu wax ak xale yi si biir kër yi ndax nag loo gisoon exemple dañ ko doon jël si li nga xamante ne moom mooy suñu Sénégal gii kon bu ñu seetaan dara di ko yàq nañ gën a waxtaan ak xale yi nañ gën a yaraat xale yi looloo waral ñu dugal ko deuxième point mais yemuñu si dañu ñëw tëjee ko troisième point tey booy gis kalante su ma neexee ma ne kalante tey ñu ne diggante Njóob ak Njaay mais voilà diggante Njóob walla mu ngoog diggante man séeréer la yow pël nga
diggante yow séeréer nga man tukulóor laa loolu dañ yow man séeréer laa yow soose nga loolu dafa nekk loo xamante ne nii dañu see nampatal waaw suñu maam yi ñoo ñu ko fi bàyyil mu nekk loo xam ne lu neex la nag fu nit gisoonoo séeréer bi man miy tukulóor su ma gisee séeréer damay jël fonk ko fat ko sama kër nga xam ne dañ koo dund mais loolu dafa neex loo xamante ne ma gis ñu am luñ ko bëgg a yàq bëgg koo dugal si société bi te ñun xamuñu loolu société bi muy Sénégal xamuñu xeex xamuñu xuloo xamuñu ne man mii kat njaago laa wala kee kat joolaa la ñun ñëpp ñoo bokk ndey ñoo bokk baay ndax booy xool si fête chrétien yi ñu jógee man sama kër dafa fees dell ak ngalax ndax li koy wone dañu am ay sœurs chrétien dañu am ay frères chrétien am ay leen man mii ngay waxanteel Casamance bii am naa fa turandoor boo xamante ne soose la te loolu dëkk bu yàgg moom moo ko waral moom moo waral ñu dugal ko muy suñ troisième point ñu def ko si thème bi war koo waxtaanee ndax nag si conférence yi ou bien si sensibilisation mais si di communiquer ak nit ñi moom moo waral tamit li nekk si xel yi wala li ñuy teg si bopp yi ñu dindi ko fii bu baaxee ñun ñëpp la baaxal suñ Sénégal gii kat la ñu am te nañ fonk suñ Sénégal gii kaay añ kaay reer fii rek la am muy Sénégal boo génnee ñun ñi nga xamante ne man mii def naa pays bu nekk mais tey nga bëgg a añ ñëw dugg si kër ñëw añ fii rek la am fii rek nga koy gis ndax boo génnee nga xamante ne nii war jar nañoo ñee kon nag loolu war nañ see waxtaan def si tamit ay causerie sax ndax su ma nee causerie damay ñëw ñaax sama mbokk bàjjanu gox la ndax man bàjjanu gox laa ñu def si ay waxtu def si ay causerie ndax nag am na loo xamante ne buñ ko bàyyi buñ ko xejal mu dugg si société bi ndax xeju si looloo waral ñu dugal troisième point boobu moom mooy sunu thème. waaw damay sant yàlla bu baax nag gis nga su nekkee da nga juddoo si gox nga ñëw ba yàlla may la ndomba tànk ci gox waa gox ba yépp ndax jox la loxo man ndax dama naan awma ku ma bañ biir Guinaw Rail Nord. loolu dama koy wax chaque jour man dama naan Guinaw Rail Nord ñëpp ma bëgg dinañ du yàgg dara dinaa woo sa morom yi muy jeunesse bi dinaa leen woo fii salle bi comme ni ma wooyee jigéen ñi ndax lu ñu waxtaanee jigéen ñi rek waxtaanee nañ ko góor ñi te ma am benn point tamit bu ma la war a leeral sama wàllu liggéey fii ngay gis ne sunu kees bi nekkul jàppale jigéen ñi rek lañ siy jàppale nañ si ay ndaw ñu ay góor ñoo xam ne ay poulailler lañ yor mais jàppale nañ si ay atelier tailleur ñoo xamante ne nii kat seen machine la yor bëgg a jënd seen tissu di góorgóorlu pour lu ñu jaay yóbbu si seen biir kër loolu defe naa ne ak lii ñu am tey beneen programme buñ leen wooyee comme ni jigéen ñi def rek dinañ wax ngeen dégg loolu nag li ñuy xiirtal ci moom mooy ñu gën a ñaax jigéen ñi ñu góorgóorlu mais ñu gën a ñaax jigéen ñi tamit ñu takk seen ndigg di liggéey mais i tamit ñu woo état Amadou ndax mënuma cee génn te woowuma état ndax nag buñ jaajëfal sunu maire mi nga xamante ne moom lañ gis war ay la yéwén mu jàppale ñu fi dooleem yem ñun dañuy tàllal sunu loxo état ndax nag tey ji dama fi wuyu en tant que présidente union réseau des femmes de Guinaw Rail Nord Amadou ñun mosuñu am financement boo xamante ne ni dañ naan kat jigéen ñi am nañ si accès fii si Guinaw Rail Nord su ma ko waxee ndax nag ku mel ni yow Ndeye Sali Diop Dieng ñu koy jaajëfal bu baax su ma ne mosu fee ba suñu jox financement 1,5 million si commune bi dama naan waxuma lu ma ne nag day xool li nga jàkkaarloo keroog tey bu ñu ñëwee jox la financement 1,5 million te loolu itam dama siy wax haut et fort ndax ñun rek si 1,5 million boobu ñoo njëkk a remboursé. waaw lebal boo xamante da nga naan dañ la ne may nañ la dur bu gàtt da ngay remboursé sama groupe sama union réseau rek laa gis si 1,5 million boobu maa si njëkk a remboursé te boobu ba léegi jotaatuñ benn financement bu jógee si état may soññu sama mbokk yi nekk ci kaw samay xarit mais ñuy soññu état na état jàppale femmes yi na jàppale ndaw yi ndax ñun ku ñu jàppale ñu liggéey financement yi nañ koy wàccee si base bi ñi ko war a jot ko. mais financement yoo xamante ne ay la yéwén nag su ñëwee ñu wàccee ko di def bii bukki bii sàmba loolu moom dañ ko fee war a dañ ko fee war a jëlee ndax nag suñu jooyi xol la ni mu nekkee sama jooyi xol noonu la nekkee jooyi xoli femmes yi yépp mënuma cee génn tamit te jaajëfewul ma ñi nga xamante ne maa ngi liggéey ak PAMECAS bi nga xamante moo nekk sama zone man nag dañ ma fa wax dëgg yàlla jox benn ndomba tànk PCA lañ ma fa fal ma nekk PCA si kees bi nekk PCA union boobu ba léegi ñoom it am na lu bëri ñu ngi ma koy sote ndax femme bu ma orienté foofu dinaa la organiser nga jot si financement bi dem di liggéey di indi non ba am loolu moom dama siy sant yàlla bu baax
tey jii dama ne aw ma sens 12 quartiers yi fu ma neex laa fiy jaar man bi ma yoree oto sax defe naa damaa xatoon ci oto bi ba yàlla def li gën sama oto am tolof ñu gaare ko tey laa gën a mun a sol sama daal dugg wax ak jigéen ñi ndax nag jigéen ñi ñoo ma fi teg Amadou ki fàttali la fal folli la dayoo leeku te man fi mu nekk di bëgg naa leen pousse ba tey ñeneen ñu fal ay ñeneen madame la maire si biir groupe bi fal ay yeneen conseil municipal gis nga jigéen ñi dañoo war a dugg fi ñuy fale dañoo war a duggee tamit fi ñuy yëkkatee loxo mais dañoo war a dugg fi nga xamante ne fa la ñuy dëgloo baat yi ñu xam ñu nit li xew si société bi lan la moom moo waral i tamit damay woo sama bokk jigéen ñi ñëpp naan leen daal tey madame la maire seen madame la maire la di ñaan yàlla taaw bi yomb ci man lool nag te ma mun a dem nag di wax di indi wala dem di uti ay financement ñëw di leen dem ndax chaque jour loolu lay rêvé sama xol di ko rêvé sama àdduna. waaw nan nga leen di woowee ci le 2 bi ak nan ngeen koy waajalee. waaw le 2 bi dañ siy waaj ak xel bu dal ndax chaque jour bu ma wootee fii ku fi ñëw ba dem dañ naan madame la maire luy sa fort mais man fortu bi yëpp dama koy delloowaat gox bi muy lan muy jigéeni ginnaaw raay. jigéeni ginnaaw raay ñoom moom seen bés ba dañoo yàkkamti see bés bi daaw biñ ko defulee ñoom ñëpp a mel ni ku feebar ndax nag booy nekk ak nit da ngay ñaan yàlla bésu jàmm am ngeen ñëw daje fa defante lu baax waxante lu baax mais waxtaan tamit loo xamante dina leen amal njëriñ amal leen solo si li ñu jëm moo tax ñu ngi leen di ñaan si biir di leen yóbbante tamit ne gannaaw mbas baa ngi fii nañu jël mesure barrière yi yor gel yi mais di raxasu mais tamit gàddu masque yi rek comme ni ko ñëpp waxee ñëw yàlla du ñuy ñaan yàlla yóbbuñu si bés bi ak jàmm ñu def ko si jàmm jeexal ko si jàmm lefe naa nag ñu ngi wax ak ñëpp ñu ngi wax ak suñuy partenaire la woon fa woon rek comme ni ma ko waxee xanaa sax ñu gën cee dolli mu gën a lii ndax nag ku dañ naan ku dolli cere yokku ñeex ndax gis na li fi xew lépp ñu ngi ñaan yàlla daal yàlla sotti lépp di remercier bu baax sunu maire encore une fois ndax nag ñun moom lañ gis gannaaw na moom la ñu gis nga Amadou liggéey ak jigéen dafa métti de su nekkoon ne dañ ma fal ndomba tànk bi ma nekk adjointe au maire monsieur le maire di am nu mu xoolee jigéen ñi kon dina métti lool mais lu jigéen ñi ñëw ne ko lii lañ bëgg rek même bu munul fukk ya sax dina ñëw yëkkati juróom-benn ya nañu am kon loolu itam bu koy def ci commune bi ndax it munoon naa nekk première adjointe tam mu am bët bu muy xoolee wala nu muy gisee mais maire lépp loo xamante ne mun naa ko rek moom moo poussé en 100% ci jigéen ñi te xam naa ne des fois nag yéen bi day diis lool maa ngi jaajëfal ñëpp Amadou di remercier ñëpp di leen remercier yéen itamit yàlla ngeen toog ba am seen télé bopp ndax man nag damay sentir banlieue bu baax a baax yéen lañ am buñ leen doolelee rek dañ koy dooleel sunu bopp comme ni ma ko ubbee léegi yàlla na yàlla def jàmm. jërëjëf madame la maire.